Assalamualaikum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jaamu ci Sen Sport 221 the best sport news channel. Pathé Ismaïla Ciss daal dinay marqué premier biyam ak club bi di Rayo Vallecano. Xam nga moom yàggul bi mu fa ñëwee ay weer ci ginnaaw rek la fa dal di ñëw jamono yi nag mu nekk li nga xamante ne mooy titulaire ci club boobu nga xamante ne mooy Rayo. tey ji ci match bi ñu doon am seen diggante ak Getafe mu def match bu rëy nag nekk buteur nekk passeur décisif ci match boobu moom Pathé Ciss bii nekkoon Fuenlabrada nga xamante ne Rayo Vallecano ci sama bii lañ ko dal di signé mën nañoo wax ne sax defagul fa ay weer dal dinay dugal li nga xamante ne mooy bii mu njëkk moom nag milieu terrain la tey jii mu doon jouer ci système mu 4-2-3-1 bu Rayo Vallecano dal di dóor équipe bu mag bii di Getafe ñetti bal ci dara moom kii di Pathé Ciss mooy ki dugal benn bal joxe tam beneen bi ñu dal di koy dugal. Radamel Falcao moom itam daal dinay dugal biyam bu njëkk ak club boobu di Rayo Vallecano nga xamante ni ñoom itam ay fan ci ginnaaw lañu ko dal di signé moom kii di Radamel Falcao nag nekkoon na Espagne ci ay jamono yéen a ngi koy fàttaleku ak Atlético de Madrid moom kii di Falcao jóge woon fa ci atum 2013 dellu si waat nag gannaaw juróom-ñetti at signé waat ak club bi di Rayo Vallecano tey ji dugal na biyam bu njëkk gannaaw bi mu defee 20 minutes képp ci li nga xamante ne mooy ci terrain bi 20 minutes la joué moom kii di Radamel Falcao waaye dugal na premier biyam de la saison ak club boobu di Rayo Vallecano. beneen sénégalais boo xamante ni moom itam tey ji ràññee nañ ko mooy kii di Sadio Mané moom dafa daal di marqué li nga xamante ni mooy 100e biyam ak club bii di Liverpool maanaam téeméeri bal Sadio Mané daal di leen koy dugal ak Liverpool. ma indi ay leeral ci ay jamono wala ay fan ci ginnaaw bi ma fi waxee ne Sadio Mané daal dina am 99 bi ak Liverpool waaye am lu toll ci 97 bi wala 98 bi. ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi amoon nañu ko duggoon ci commentaire wala ay nit sax di laajte ndax xanaa boog kii di Sadio Mané moom biyam yi mu dugal yëpp Liverpool la ko dugalee ana bii yi nga xamante ne dugal na ko Southampton xanaa leeral bi mooy xëy na dañoo comprendre fi mu doon waxee 100 bii yi nga xamante ne dugal na ko tey jii maanaam téeméeri bal yi loolu mu ngi ko dugal ak club bii di Liverpool ci li nga xamante ne mooy toute compétition confondue maanaam compétition yi mu joué yëpp. ak Liverpool daal dina ji dugal téeméeri bal 98 bi yi nga xamante ni moom la dugal ci English Premier League bi loolu mooy li nga xamante ni dugal na ko ak Liverpool ak Southampton loolu mooy bii nga xamante ni daal dina koy dugal ci championnat Angleterre képp loolu moo toll ci 98 bii moom kii di Sadio Mané waaye tey jii daal dinay marqué li nga xamante ni mooy téeméeri li balam ci toute compétition confondue ak clubam bii di Liverpool jamono yi moo nekk 3e meilleur buteur ci histoire English Premier League bi nekk ci ginnaaw Mohamed Salah ak kii di Didier Drogba moom daal dinay am lu toll ci 104 bi Mohamed Salah tey jii sax daal dinay dugal li nga xamante ni mooy 101e biyam ak club bi di Liverpool Sadio Mané nag moo nekk ñetteeli place bi moom moo nekk 3e joueur africain boo xamante ni moo ëpp lu mu dugal ci English Premier League bi. mën nañoo wax ne juróom-benn bal képp moo ko dese moom Sadio Mané ngir mu war a dab kii di Didier Drogba bi nga xamante ne mooy africain bi ëpp lu mu dugal ci ay bal ci foofu la ci championnat bu Angleterre. Liverpool nag tey ñu dal di am victoire bu rafet seen diggante ak Crystal Palace ci ñetti bal yoo xamante ni ñetti africain yi ñoo ko dugal muy Sadio Mané Mohamed Salah ak ki nga xamante ne mooy Naby Keita moom Sadio Mané dal di dugal li nga xamante ni mooy 13e biyam ak club bii di Crystal Palace maanaam fukki bal ak ñett Sadio Mané dugal na ko club bu Cheikhou Kouyaté bii di Crystal Palace ci match yi mu joué ak ñoom yëpp nga xamante ni suñ koy xayma dina toll ci 14 match waaye nag mu dal di dugal lu toll ci 9 bii yoo xam ne daf ko tegale maanaam juróom-ñetti match yi mu mujjee joué contre Crystal Palace yëpp moom Sadio Mané dafa dal di dugal maanaam match yëpp la tegale dal di dugal juróom-ñeenti match contre Crystal Palace daf ko tegale lii nag moom kenn mosu koo def foofu la ci English Premier League bi Sadio Mané mooy képp benn joueur boo xamante ni mos ta def li ni mel kon Sadio Mané day wéy di bind li nga xamante ne mooy histoire am ci English Premier League bi gannaaw bi nga xamee ni ay at ci ginnaaw am na benn record bu mu fa tegoon mooy triplé bu gaaw bi nga xamante ne defoon na ko ci ay minutes yu néew tey jii daal dina defaat beneen record muy tegale 9 match contre benn li nga xamante ne mooy benn adversaire daal di dugal juróom-ñeent bal ci juróom-ñeent match yoo xam ne dafa daal di tegaloo. Ismaïla Sarr moom nag moom itam tey jii dafa amal doublé maanaam ñaari bal la dugal ñoom Watford tey jii dañu doon joué kii di Ismaïla Sarr moo daal di dugal ñaari bal Watford dafa daal di dóor ñetti bal ci benn contre club bii di Norwich City Ismaïla Sarr mooy ki nga xamante ne moo dugal ñaari bali ci match boobu jamono Ismaïla Sarr bokk ci fanweeri bal yoo xamante ni Watford dugal na ko tànkam mu ngi ci maanaam 30 bi yoo xamante ni kii di Ismaïla Sarr génn ci moom daal dinay marqué lu toll ci 22 bi ak Watford waaye joxe lu toll ci juróom-ñetti passe décisif loolu nag soo ko boolee day nekk 30 bi yoo xamante ni tànku kii di Ismaïla Sarr mu ngi ci biir.
ki nga xamante ni nag mooy kii di Joher Khadim Rasoul moom ak clubam bi nga xamante ne mooy Adana Demirspor tey ji dañoo dal di dóor ci seen dëkk ñi nga xamante ñooy Rize Sport 3-1 moom ki nga xamante ne mooy Joher Khadim Rasoul moo nekkoon capitaine ci match boobu gannaaw bi ñu dooree Rize Sport 3-1 ca France moom ki nga xamante Badji sax moom tey ji biteex la ci match boobu kon ñaari sénégalais yépp dal dinañu dugal ci match boobu Aliou Badji dugalal na Amiens Moussa Koné dal di dugal ñi nga xamante ni ñoo di Nîmes Olympique foofu la ci Ligue 2 française